na ngeen digloo ma way ab istuwaaru bu neex lool am njariñ ma def ko ci way na kii day buuse boob daa wàcc ci bis gis ñu jam as ndaw mu daanuy yuuxu naa wuy mu dem ba ca ndaw sa gis jam-jam ya rocci na paaka ba moom yërëm na ko lool ba naan cey ca noonee nit ñi gis ko mu tiim ka faatu di ndaw si ñépp naan yaa rey ko bul lay mu weddi ba sonn meelum wax ñu weddi polis ñëw jàpp buuse ba naan dangay rey mu naan billaahi man nii laa ko fekke ñu door koy liif te naan enquête bi day wéy commanda ak avocat ñépp mer naa nga sab attey ñu rey le ne yow danga rey nu jël ak buum ba koy i'daam mu naan leen na ngeen xaar tuut ma nettali leen samag moy ne man ab nappkat laa woon di nuuru di mbaali jën yu rëy daan jàpp yaa boy amoon as ndaw su baax lool jekk taaru ma bëgg ko lool bëggoon buur fas sunub sëy mu lànk ma wax ba sonn mu dal di lànk ma sonn ca lool mu beñ ñun mujj ñoo sëy ma am at dajeeg mem ndaw si sàggal mu ànd ak doom ja taawam bee di ndey say ma sàkku ko ngir lu bon tiital ko naa ko dañuy sëy for su baas ak dundu jeex tey te boo lànkee sa doom ji naa ko sànni ci biir ndox mi si meekul tey dañuy sëy mu beñ may for sewaaye mu beñ ma rey ko te doomam maa ko sànni ci ndox mi rek wey ci laa jóge jaay sama gal nekk buuse ba tey ji kenn xamul woon ñeeku leen rey bu dee ndaw si la waaji ko rey du man mee ku leble lu bon rek lan la cay fay dama lebaloon lu bon ndaw see ca ndox ma bu ngeen ma reyee sama bor rek ngeen fay ci noonee lan ko rey yow mii di teewlu ma loo jàngat ci xissa bi wax ko nag tey na ngeen góor lu leble lu baax bu nuy fay ñu fay la lu baax nga kontaan lool ba naan way ku leble lu baax ñu fay la lu baax ku leble lu bon lum yàggit dan la koy fay ngeen abonné ci seen bi ñàkk sikk na xissa yu am njariñ neex lool la nuy way ndax sécurité